après face to face Franc Eumeu Sène bi sëñ Cissé le marabout de Franc mer na ba génnee soccu mystique bi sëñ Cissé nag am na wax du ko neexul te face to face bi nee na ma am na wax joo xamante ni su ma ko teeloon a dégg mbër mi mën naa rayante ak mbër ma ca bis ba sëñ Cissé dama kaay ma teel a alerté mbokk yi tey sëñ Cissé nee na ma dinaa def lu ma mës a def muy teel a joxe verdict combat bi kii daan sëñ Cissé ne ma ni ma gisee jël bi moom nag mooy ñaanal Franc le marabout de Modou Lo mbokk yi jëmm ji moo toog nii sëñ Cissé ma sëñ Babacar dégg nga la xew Ziguinchor ñaari mbëri waxante nañ mais coow judd na am na sëriñu Eumeu Sène bu génn def menace yoroon na sagar wu xonq dafa mel ne tiimale na ko Franc am ñu ne loolu dafa yàqal Franc ci côté mystique nga ne ma déedéet musique gu Franc coof sax defuñ ko ñu bala nga leeral tuuti ginnaaw ba nga nuyoowee. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin rabbi sarah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim rabbi sarah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli bokk yu baax yi yéen ñi nga xam ne waxtu wi tembe yéenay bàyyi xel improd fu waaye mën a toll ak koo mën a doon jàppal ne jox naa la suma loxo xol di la nuyoo nuyoo bi gën a sakkan gën a yell làmboo jàmm xéewal muy baatub asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu waaye rawatina nag waa diaspora bi ak soppe yi nekk ci sous-région bi fépp rek ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di ñaanal yàlla réew mi di Sénégal yàlla na fi yàlla def jàmm ci barkeb Seydi Aboubacar. ci face to face bi dégg naa Eumeu Sène biis la jël duy ko ay sëriñ ba mu fees jàll. ndax groupe contre ñenn ñi rek ndax loolu dana yomb ci yow. programme mu mystique ci sama digganteeg Eumeu Sène xamaguma jotam. déet da ngaa xeeb li Eumeu def. barki El Hadj Malick. Eumeu Sène naa jug de. sama digganteeg Eumeu Sène programme mu mystique amaguma jotam. foro point boobu sax téye ko naa lépp waaye amaguma jotam. danañ ca dugg mais sëñ Cissé bala ma laa dugal ci seet ak li si xaar ak dara ak loo gisal Sénégal dafa am bouteille yoo xamante ni yaa ngi koy joxe jàpp naa ne butéel yii rek moom moo defar dundug doomu aadama bi ci njëkk mooy bu xonq bi. jërëjëf alaaj dégg réew mii di Sénégal dafa bari nit ñu soxor nit ñu bon ñoo xam ne dañuy gis doomi jàmbur joo xam ne ndeyam ak baayam moom la ñu yaakaar ñu ne mbiram du fi baaxee ñu liggéey ko ñii làmmeñ jàpp leen ba mënuñoo am dara ñii cat jàpp leen ba mënuñoo am dara ñii rab leen jàpp leen ba mënuñoo am dara ñett yi nag kum dajee ci jëmmi doomu aadama muy liggéey bu bon wala rab bu bon wala cat jëlal butéel bi nga sangoo ko ñetti guddi lu mu fekk ci yow lu bon dana ko dindi insha allah ba mu set wecc ba nga mel ni keroog bi ngay gane jamono te ku la liggéeyati billahi lasi laa ilaha illa wa bu la liggéeyati day dee ak ku mën a doon nag baxalul jabar baxalul ku mën a doon butéel bi boo ko jëfandikoo ñetti fan ku la liggéeyati suuf ñax sax kawam ak ku mën a doon nag ku la liggéey dee butéel bi looloo ko tax a jóg kaaraange la gu mat sëkk goo xam ne day dindi ab liggéey day dindi cat day dàq rab bu bon lu mu fekk ci yow lu bokk ci yow da koy dindi ba mu seet wecc insha allah bu soobee yàlla. butéel bu nga xamante ni li dafa mel ne lu bula la de. xaw a mel ne lu xaw a mëf. butéel bi nga ne ma xaalis ko tax a jug ñi bëgg alal. kii saafara porte bonheur la. képp koo xam ne yaa ngi may seetaan te am problème mu am xaalis muy ubbeeku muy fatku ci lu mën a doon. fatku mooy ubbeeku rek ci lu mën a doon. xaalis sa ko tax a jóg damay wax ne butéel bii lim ànd ak moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bëgg. moom la premier ministre Ousmane Sonko bëgg. moom la jeunesse bi ci réew mi yëpp bëgg. butéel bii ku ko jëfandikoo yàlla may la xaalis ak koo mën a doon loo tëju. boo jëfandikoo butéel bi yàlla ubbi la insha allah bu soobee yàlla ak koo mën a doon. butéel bi boo ko jëfandikoo yàlla ubbi la. ak koo mën a doon loo dëgërle tëju. boo jëfandikoo ba butéel bi ci barkeeb Serigne Babacar Sy yàlla dana la ubbi insha allah. ñu bëgg sëy lu ëpp 30 minutes nga ne ma mbéccam kër mi rek ngay jël sëy te doo gaañu te ki nga àndal moom dana kontaan. garab gi mooy garab gu amul benn effet secondaire ci mbirum sëy képp koo xam ne da nga am problème mu sëy ci sa wàllu biir kër nga am néew kàttan ci sidit boo xam ne day maanaam day bàyyi ci awra boo xam ne day noy ci awra boo xam ne day dellu yooyu yëpp nga am ko te mën a too ci sa soxna dara am nga dépasse poos waaye amula dépasse kaw lal fexeel di jël mbégteem kër gi topp ko di ko naan boo koy naan da nga am kàttan woo xam ne mosoo ko am ci sa dund te butéel bi fa tabaarakallaa ku ko soxla Serigne Cissé ngay woobu sëñ Babacar. Cissé nga ne ma ki photo loxoom envoyé ma ko dinaa ko wax ba wax ko li nga xamante ni mooy defar ak dundam. li ma lay wax bëriwut képp koo xam ne da nga toog di ma seetaan
da nga bëgg jëkkër wala da nga bëgg ubbeeku wala dañ laa liggéey wala cat dalaa jàpp fotol sa loxo ndeyjoor bii nga yónnee ma ko boo fotol sa loxo ndeyjoor bii ba nga juddoo ci sa ndey ak sa baay ba léegi lu mos a jaar ci sa dund bi li ci sa kanam ak li ñëwagul lépp dinaa la ko wax seet gu wér li si xaar gu wér ku ko soxla Serigne Cissé ngay woo bu Seydi Aboubacar Sy ki Serigne Mansour fëggoon boppam bi bu la rab jàppee bu bon dinaa la ko wax bu la cat jàppee dinaa la ko wax buñ la liggéey dinaa la ko wax xataa lu nekk ci sa yaram wi buñ ma tiimee sa loxo ndeyjoor bi dinaa ko xam kon képp ku ci am jaaxle googu fotal sa loxo ndeyjoor bi nga yónnee ma ko boo ma ko yónnee insha allah lépp loo bëgg a xam ci sa bopp dinaa la ko xamal dinaa la waxi sarax yi nga xam ne boo ko defee yàlla dana la dimbale boo bëggee listixaar ñu defal la ko seet gu wérit boo ko bëggee fotal sa loxo ndeyjoor bi rek yónnee ma ko ma seetal la insha allah bu soobee yàlla. tey dama gis nga yëkkati mbind ma. nga ne ma yi ay cangat la yoo xamante ni ku ko sangoo lim mën a def ci tundu doomu aadama dafa bëri. waa xam nga boo gisee dafa ci am lenn ci jaam yàlla yi ñoo xam ne dañuy am CP yoo xam ne mënuñoo yóbbu butéel yi am ñoo xam ne mbind nga leen di jox pour te dire nit ñi xam butéel yi Serigne Cissé di liggéey lan la gis nga lii mbind la yoo xam ne mbind yi foo nattu mbind yi tolluwaay bu ëpp na ko ndax jaamu yàlla yi booy waxtaan ak ñoom da nga leen di wan li nga leen di jox lan la lii lépp mooy benn butéel maa la ko wax butéel bu ne lii nga cay xooj butéel bu ne gis nga lii presque 1,5 m la loo xam ne bind nañ ko am mbindum loxo yaa ngi dégg bu paree nag moom ngay xooj ay butéel ñii seen butéel yi mën nanoo dem ca réew ma ñii am CP yoo xam ne réew yoo xam ne dugal fa butéel liquide day doon problème waaye fa tabarakallahu yii ñi nga xam ne nag ñoo ko defaree suñ bopp benn bu ne li mu war a ànd ak ci ay xob wut nañ ko benn bu ne li mu war a ànd ak ci ay parfum wut nañ ko benn bu ne yi mu war a ànd ak saafara yi ba lépp mat nga xam ne doo ci am benn looy desal wutal nañ la ko fa tabarakallahu ñi nga xam ne seen CP yi yóbbu enveloppe moo leen gën a yomb mooy waral mbind yi nga gis ñu teg ko ci suuf fa tabarakallahu yii di dox ci wërsëg yii di dox ci kaaraange alay dégg numéro yaa ngi noonu affiché képp ku ko ci woo rek di nga ko jot sëñ Cissé dinaa la dugal ci noob nag ku bëgg ki mu nekkal bëgg ko far la force lu mu ko laaj mu jox ko ki nga xam ne dafa am ku muy bëgganteeg nga bëgg li nga koy wax mu def ko mu neex ko mu def ko mu naqari mu def ko da nga may woo man Serigne Cissé mu Serigne Babacar ma defar la noob goo xam ne bi nga juddoo ci sa ndey ak sa baay ba léegi noob gu mel noonu mosa goo koo gis te yow mi am problème boobu te ki ngay bëgg moom bëgg nga ko te yàlla tax bëgg nga mu doon sa soxna fexeel rek woo ma boo ma wooyee dinaa la liggéeyal loo xam ne mosoo koo teg sa bët waaye na nga fexe ba bu ma la ko noobalee nag bul ma wor na nga ko takk mu doon sa jabar ndax bu ma ko noobee dootul la rëcc bu la neexee ma fasal la ko fas goo xam ne dootul la rëcc bu la neexee ma noobal la ko ci xaati musallas murabbaha kuntiyu alfu bu yoon ma defal la ci xeetu noob yoo xam ne kenn mosu ko gis kon yow mi am koy bëgg te bëgg nga wér fexeel rek nga woo ma man Serigne Cissé mu Serigne Babacar dinaa la liggéeyal noob gu wér insha allah bu soobee yàlla. dégg naa jigéen gi nga xamante ni mi ngi ci kër gi ñu takk rakkam takk ñëpp mënuñ koo takk nga ne ma am naa solution dégg naa am na gàllaaj goo xamante ni ku ko takk bala moo tilim ñu takk la insha allah ndem soob na yàlla dafa am lenn ci ay téere yoo xam ne wala lenn ci fuddan boo xam ne ñi ngi koy joxe góor gi nga xam ne dafa bëgg jabar te fu ne taxaw na fa mëntu am jabar bu ko fuddanoo balaa fuddan saa ràpp nga am jabara ku gu jigéen ki nga xam ne nag jëkkër la bëgg buñ ko joxee téere ba mu takk ko wala fuddan sa mu fuddanoo ko ñoom ñaar balaa te benn da ràpp yàlla dana ko jox jëkkër insha allah bu soobee yàlla alay dégg sëñ Cissé sa diggante ak Eumeu Sène nee naa la sànq am na ku ne Eumeu Sène li mu yóbbu woon sëriñ ci ay franc li mu yóbbu woon ci sëriñ ci Ziguinchor bëri na waaw wallahi alxasim barke Seydi Aboubacar laa mujj amaguma jotam gis naa lépp nag la xew Casamance amul lu ma ci ump gis naa lépp alay dégg làmb du ma ci di dugg heure bii làmb bala ma caa dugg dañ dem ba naan des na semaine ma soog a cëppeelu ci combat ba te bu ma ci cëppeeloo rawee ma 50 ans na nga dem ñu naan la nooju na ko 4 appi naag ku seet da nga gis lu ne leen ko gis waaye bu ma demee ba dugg ci yow mi ma war a jàkkaarloog da nga am problème Franc daal lu mën a xew man maa ngi ñaan ci yàlla mi nga xam ne moo yor ndam te koy joxe kenn joxewul ndam ku dul yàlla yàlla moo ma laay ñaanal Franc yàlla may ko ndam góor a soog maa ngi koy ñaanal yàlla miy joxe ndam yàlla na ko yàlla may ndam Modou Lo mii seen mag nag ma ñaanal ko mu xam combat comme fan yi amagul combat waaye daal li xew te wóor mooy ne dugguma ci làmb ji Franc daal xam naa ne maa ngi koy ñaanal yàlla kattanal ko musal ko ci borom fas gu bon musal ko ci borom xalimba gu bon musal ko ci borom kurus gu bon musal ko ci borom yi tuur yàlla mi nga xam ne moo mën a muccal jaam daal yàlla na yàlla muccal Franc Eumeu Sène bu bis baa mooy mag na tëdd maa ngi koy ñaan yàlla
yàlla nag moo yor mbiri yàlla nañu yàlla may ndam ci kaw Eumeu Sène nañ daan amee bànneex Pikine yàlla nañ ko fa amaatee ci dara ju yonent bi Mansour Ba ñu ngi koy ñaanal di ko félicité ci lii ak Père Ba ñoom Papa Sow ñoom ñëpp ñoo ngi leen di ñaanal yàlla tawfiix ak sutura yàlla na ko yàlla def am na nu mbégte waaye daal Fara bul jaaxle man Serigne Cissé mu Serigne Babacar maa ngi ci sa ginnaaw Saalum ñëpp a ngi ci sa ginnaaw say mbokk ñëpp a ngi ci sa ginnaaw kon nekkal ci say entraînement ba ñu yegg le 3 booba la jaam yàlla yi da xam lan mooy xew insha allah bu soobee yàlla waaw billahi la si nekkal ci li nga war a ne rek nekkal ci li nga war a ne entraînel defal lépp ay wax nag yàlla def na ne yow mënoo ko ay dagg santé mënoo ko communication yooyu mënoo ko yow li nga xam mooy arbitre sifflé nga def li ngay def dem ñibbi nekkal ca loola man Serigne Cissé mu Serigne Babacar bu tee bataayu mystique bi ba ma ci dinañ ci dugg amaguma nag jotam ndax fi mu toll jaami yàlla yi yaakaar yi am ci man ak yooyu si laa nekk waaye bu mu ci cëppeeloo ba toog ca pénc ma Eumeu Sène dana xam ne lépp dëgg la wasalaamaaleykum jërë ngeen jëf sëñ Cissé mu sëñ Babacar si dégg ngeen waxtaan wu am solo yi mu waxtaan tey mu nekkoon waxtaan wu bëri njariñ nekkoon waxtaan wu am solo nekkoon waxtaan woo xamante ni tey waxtaan nañ ca la xewoon ca Ziguinchor ca diggante Eumeu Sène ak Franc ca face to face ba dégg ngeen leeralem ca leeral moom tiitul benn sëriñ ay ca mbokk numéro yaa ngi doon affiché képp ku ko ci woo rek di nga ko jot mbokk MPROD TV yàlla na ngeen bëri jàmm ci dara jay Muhammad Rasulullah